يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بيننا زار أحمد. jërë ngeen jëf mbokk yi bi ñu jógee ci sunu jigéen soxna Anna Mboup jóge ci waa Touba ca kanam noo ngi nag ak ñi nga xam ne ñoo yore waañ wi ak ñu yore organisation bi Serigne Fallou Ndiaye di ko jaajëfal di ko ziare Serigne Malick Fall sama mbokk talibé ak Serigne Cheikh Jenn Diop ñoo ngi koy ziare bu baax a baax sëñ Malick mu mel ne kon yaayar kaddu Serigne Fallou Ndiaye ci wàllu li nga xam ne moo jëm ci wàllu waañ wi waañ nag ku ko wax mbay nik sàmmin danañ kontaan ndax bala nga mën a def dara sa biir daa fees te sa biir feesu doo mën a def dara doo mën a liggéey doo mën a jàng doo mën a def dara kon liggéey bi noonu naka ngeen ko sayto ak ñi ngeen ci àndal. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu noo ngi leen di nuyu te di leen ziar sëñ Cheikh Mbacke Mboup di leen jaajëfal lool ci taxawaay bi nga xam ne taxawañ ko di sawar lool di tontu ci li nga xam ne mu ngeen ñu laaj ci wàllu nga xam ne ñoo ànd ko ak suñu jëwriñ ji nga xam ne mooy suñu njiit di Serigne Fallou Ndiaye waañu nag ban ko jaakaar naa 2016 lañ ñu ko tegan suñu loxo ba fi ñox muy 2025 bi événement bu fi jaar bu nekk nañ ko doon taxawoo mooy comme ni ñu ko taxawoo nii rek fexe ba xiwal yi nga xam ne ñooy mbooloo mi lépp jaar ci yoon kenn ku ci nekk boo ñibbee la nga xam ne moom nga war a xiwloo nga xiwloo ko ci na mu gën a rafete ak itam jima seet na nga xam ne la gën a sakkane ba defee ko noona ren ji nag bi nga xamante ne bi def nañ programme bi mu nekkan le 12 le 11 bi ak le 12 nga xam ne def nañ ay suñuy bernde yoo xamante ne bi démb def nañ fi ay bernde tey ji itam taxawal dañ fi ay bernde yoo xam ne ci diggante lépp loo xam ne war naa ab jullit ab taalibe dina ko jëfandikoo mu ngi fi loolu lépp nag def nañ ko ci ndigalal suñu sëriñ suñu jëwriñ sëriñ Cheikhouna Mbacké ànd ko ak waa Touba Rimini gépp nga xam ne moom lañ taxaw ak jigéen ñi nga xamante ne moom lañ ko àndal ci njiital jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci waañ wi mooy soxna Daba Seck ak soxna Mame Bousso Ñaan ànd ko ak ki nga xam ne mooy suñu jëwriñ ci tout tànk di sëriñ Mbacké Fall loolu waxtu nekk wu ne noonu lañ koy doxalee mu sëriñ Mbacké Fall ànd ko ak ay ñi nga xam ne ñoom la ko àndal ñi féetewoo ca raxas ba ñi nga xam ne ñoo féetewoo ca yàq baag lépp bu paree ñu doon koy ñi nga xam ne ñoo koy yóbbu ci ñi nga xam ne ñoo koy war a séddale ndab yi mu jëm ci waa bâche bi nga xamante ne bi sëñ Ngagne Seck moo ko jiite noonu daal la waa ñu war a taxawee sëñ Cheikh Mbacke Mboup li nga xam ne moo di gàttal ñu am ci loolu di ñaan sa borom nag sa may nu kattan gi ak xiwal gi ak man gi bañ mën koy teewee at bu jot bu nekk ci gu mu gën a rafet ci wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mu mel ne Cheikh noonu ñi nga xam ne noo ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi dañuy namm ak cérémonie ci teraanga yi ndax gan kat mën nga ko tere lu ne ba mu des dem nettali ak mer ñibbi xéewal yi ndax dañ na gan fa muy dal ab saagam xaju fa mooy kanam bu nu ñëwee da ngeen ubbi seen i xol ubbi ni seen i kanam jox nu ay xéewal mbéy nekk sàmme ni bu ñu jógee fii daanaka lu ñu mën a def ndekki yu murite añ yu murite reer yu murite waaye nag ak xol yu rafet yu ko joxe yàlla na sëñ Touba fay leen wax dëgg yàlla jëli ñu andi ñu accompagne ñu teral ñu yàlla na sëñ Touba fay leen jërë ngeen jëf sëñ Malick kon mu mel ne ginnaaw tamit waañ wi mu mel ne Serigne Cheikh Jenn Diop moo nekk ci li nga xam ne mooy organisation bi di sant baax ku mel sëñ Sidi Diouf ak ñoom Ibrahima Guèye sëñ Saliou Guèye nga xam ne ay jàmbaar lañ saa yu ñëwee ñooy taal seen i oto di ànd ak ñun bàyyi seen i liggéey ndax ñenn ñi tool yi kat bu ñu leen laajoon ñu jëndee seen xaay joxe waaye daam ñu boole loola ak bañ a liggéey ngir sëñ Touba yàlla na yàlla fay ñëpp sëñ Cheikh Jenn wala organisation bi nu ngeen ko saytoo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم Serigne Cheikh Mbacke Mboup ak yow ak ñi nga àndal ñëpp ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Ibrahima Guèye ak Sidi Diouf ñi nga xam ne ñoo yore organisation bi waaye ñu jàpp nekk ci ay yitte ci dalal gan ñi ak di leen berndeel tax ñu yabal ñu fi ñun ñi nga xam ne di seen rakk ñëw war leen a jottalil kaddu yi mu wane ni nag ni loo gis lu ne ca organisation ba la waaye mbir mi ni ñu ko organiser ba mu agsi fii ku ko gis xam ni aw naw yoon ci ñu jëlee ko fi ñu ko daan defee andi
ko fii ci kër Serigne Touba gi waaye ñu taxaw ci taxawaay bu mat sëkk ndax ko gis organisation bi dugg ci base bi gis ni ñu ko organiser ni nga xam ne noonu la ñu bere góor ñi bere jigéen ñi te Serigne Touba bëggoon ko lool muy fu góor ñi daje ak jigéen ñi ñu fexe ba góor ñi ak jigéen ñi du ñu jaxasoo ñu taxaw ci taxawaay bu mat sëkk ak it Pastef bu mat sëkk kon ñoom it ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaye nag bu ñu waxee loolu itam waxtu tànk yi ndax peccum liir bu neexee yaay jàkko jige jàpp ca mbagg ya bu mënee agsi fii gone yi ñoo ci jàpp gunge leen ndax ñoom ñoo ko yoroon depuis 2004 ba léegi bi leen ko sëñ Mourtada digalee ñu di ko doxalin wu rafet wu jub wu jekk wu sell kon nag mënuñu def lu dul gërëm leen sant leen ñaanal leen waaye daal am nañ satisfaction 100% ci organisation bi ni nga xam ne noonu lañ ko doxalee kon daal Cheikh doguma la mu mel ne tey dafa am innovation de taille mooy soppi gu rafet gu am solo dañ daan dem ci ay salle yu mag waaye tey jii dañ ne am nan 28 mètres carrés warees na fee mën a ganale gani sëñ Touba yi ñëpp daje fi alxuraan ji ñu jàng ko ci barab bi xasida yi ñu durus ko ci barab bi mel na loolu tey innovation la boo xam ne daa mel ne ñëpp moom lañ doon xaar tey waaw loolu mooy sëñ Cheikh tawféex dëgg ndax mbirum Serigne Touba tànki kanam la am amul tànki ginnaaw te kër Serigne Touba buñ fi ganalee sëtub Serigne Touba mooy Serigne Touba lañ fi ganale te it nag la ngay dàqi kéwél mu jëm ci àll ba nga dàq ko mu jëm ci biir kër gi moo ëpp njëriñ te it lañ daan def di ko jàng ay kaamili alquran ci ay saal di fa jàng durus ci ay xasida bu ñu ko defee fii ci kër Serigne bi yaakaar naa fi la tawféex yi ëppee te taalibe it lii moom la ñu bëggoon lii la ñu yàgg a sakku tey jii nag dafa mel ni lu ñu suñu borom yenke la ba xel yëpp bokk ci daje bañ defee ko fii ci kër Serigne Touba gi loolu daal xam naa ne satisfaction bu rëy la ci ñun ndax it kontaan la te jàpp nañu ni nag nii ñu ko commencé fas nañ ko yéene continuer nii ba waxtu wu jotatee ñu mën ko fay defee ndax kër gi yaatu na kër gi rafet na kër gi jekk na te it ñi fiy ñëw xam nañu ni li nekk ci kër gi defe ko fii ci kër gi rek moo ci gën a jekk kon loolu mooy li nga xam ne mooy innovation bi nga xam ni andi nañ ko ci ren jërëjëf Serigne Cheikh Mbacké. jërëjëf Serigne Cheikh Diène Diop ñu ngi lay siyaare baax jërëjëf Serigne Matar Fall Serigne Malick Fall sama mbokk talibé jërëjëf Serigne Fallou Ndiaye kon incha allah rabi ni ko waxoon rek buñ fi jógee daañu dem ci xale yi nga xam ne ñoom ñooy meññet mi nga xam ne tey jii noppal nañ seen i wayjur ndax kat assuré nañu relève bi ni ko ànd bu baxee ñoo nekk ci togg ya nekk ci bu xool bise bi ñu def ci suba nga xam ne xale yi kat yàlla na leen yàlla may gudd fan la fa leen cat ndax mag ñi mu tëddee danañ nelaw jërë ngeen jëf. bi ñu jógee ci waa waañ wi ak organisation ñi ngi ci tuut tànk yi nga xam ne tey seen comportement yi ak seen doxin yi dana soññ mbooleem xale bu ne ci Italie te nekk ci liggéey Sëñ Tuubaa bi soxna Maam Jaara Diop ñu jox la kàddu gi rek nga soññ sa morom yi te xam ne liggéey bii seen wëy tam yéen a ko war a jëmale ca kanam. salaamaaleykum maa ngi ziar ñëpp di nuyu suñu jëwrin yëpp Touba Rimini parce que ñun dañoo doon ndaw ñu ñëw fii ci Italie gis suñuy waajur nekk ci liggéey bi léegi ñu bëgg a topp seen tànk looloo tax ñun bu ñuy liggéey dañuy am fier si ñun parce que ñun amuñu ku dul Serigne Touba te damay dégg suñu mag ñi di wax ne liggéeyal Serigne Touba bi amul tànk kanam amul tànk ginnaaw boog tànk kanam rek dañuy dox rek jëm si te kan moo leen jiite ñun suñu jëwrin moo ngi nekk Soxna Mbène Ndiaye mooy suñu jëwrin moom tamit daf ñuy soññ ci lu bare bari dëgg la ñun bi ñu ñëwee dañoo ñëw fekk mu jiite ñu si te dara ñaawul parce que daf ñuy meeg bu ñu ñëwul sax dañuy nemmeeku te ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax. appel bi ngeen di lancé seen morom yi ne ci Italie rawatina ci daara Sëñ Touba yi. waa ñun ñoo ngi woo suñu mbokku jigéen ñëpp pour ñu ñëw jàpp ci liggéey bi parce que ñun amuñu ku dul Serigne Touba te Sëñ Touba moom ku koy liggéeyal. jërëjëf soxna Maam Jaara ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal di leen sant bu baax ndax li ngeen def lu am solo la kon mbokk yi képp koo xam ne yaa ngi seetaan ICAP yaa ngi seetaan Chaïf Channel doon ay gone ne ci dëkk bi na ngeen organisé wu mel ne Touba Rimini ndax seen waajur kat liñ fi def bala ñoo am fierté mooy ngeen dund ba assuré relève bi te waa Rimini suñu xel dal na ci ñoom yàlla leen yàlla sàmm def leen ay mag mbokk yi kon loolu mooy li ñu andi woon ci suba gi ci kanam tuuti daanoo ànd ak sëriñ bi siyaare ci kanam incha allah jërë ngeen jëf Alaaji Cheikh Mbacké Mbuub Alaaji Cheikh Amar Alaaji Cheikh Mbacké Dieng Touba ak fii ci Touba Rimini jërë ngeen jëf. Grazie soxna Jaara.